Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. beneen bi mu ni bàmmeel bii nga xam ni da nga koy dégg nee na farlul ci bàmmeel nga def ci balaa ñu la ciy def waaw mu ni ndax soo defee si bàmmeel bis dina ñëw ñu def la ci boo si deful it bis dina ñëw ñu def la ci kon def si balaa ñu la ci def waaw léegi nag bàmmeel lan lañ ciy def du sa compte bancaire waaw du sa kër nga ciy def du sa oto ba nga gaare moom nga def ci bàmmeel bi déedéet benn mbokk ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ñëpp daal di toog mu ni Ababacar Saddiq yéem na ma waaw ni Ababacar Saddiq yéem na ma ñu ni ko num la yéeme mu ni koo xam ni moom daal àllalam nanguwu ci xëjal kenn waaw ñi ko déggul jaaxle ni koo xam ni Ababacar nga xam ne luy benn ñaar lay jënd lu yonente bi soxla mu jënd diine ji leen ci def joxe na ba amatul lu mu jëm mu ni waa léegi loolu yëpp xamul loolu def ko envoyé yowmal xiyam waaw kon Ababacar ko mus la jël na àllalam yëpp mu ni yóbbaale yowmal xiyam daa def na ki ci diine waaw wax na dëgg dafa bëgg wax la nit ka bàyyi kii moomu ko njabootam ñoo ko moom wala ñeneen ñi koy séddoo su génnee àdduna mais la mu yóbbaale loolu la am waaw looloo taxoon hakim bi ni da ngay fexe ba sa bàmmeel nga def ci balaa ñu la ciy def waaw ndax boo si deful aussi bis danañu ñu def léegi nag ni ñu mën a defee ci bàmmeelam mooy jiital yu baax. tànn naa tey Médina Cheikh TV. bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif. mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh. sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi. moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar.